aleykum salaam wa rahmatullah yaram maa ngi leen di ziar bu baax mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah. ñu ñëwaat tuuti rek tey ci yenn tabian yi ak leneen li muy àndal mu mel nag xaw naa gëj lool waaye lu ëpp daf may fekk ci àll bi loolu moom moo tax duñ ci ñëw lu bari ak aussi temps bi du ko motee li ngay mën a defar ñu mën ko am ci WhatsApp du demee noonu ci lii bi bu ko defee li ñuy wax ci tabian yi fii nga xam ne day jaar ci YouTube bi daf ci am lu xóot loo xam ne doo ko mën a tudd loolu lu bari dama leen koy wax parce que dafa am ay mbir yoo xam ne dafa sensible mënoo ko tudd ñëpp di ko dégg. li ngay mën mooy nit bi xam nature bi xam étoile bi xam sarax bi loolu baax na dina ko jariñ lu baree bari mais tamit xam couleur bi ak yeneen mbir yi nga xam ne moo laxasu ci biir maanaam étoile beeg yooyu du yomb nga di ko def ñëpp di ko dégg parce que ñëpp yemuñ mën naa am yow yaa ngi laajte loolu en public fekk am na nit boo xam ne say information rek la soxla woon ci pour mën la atteindre mystiquement moo tax fi mota yem rek la ñuy yem mooy wax la étoile bi wax la tabian bi wax la sarax yi wax la heure bi étoile bi di taxaw donc nga nekk ci loolu di dox bu ko defee kon balaa ma koy fàtte am na ku ma tudd ci wàllu accident yeeg yu demee noonu loolu xam naa suñuy jeexal dinañ ci ñëw incha allahu taala bu soobee yàlla xam naa moom lim bëgg a wax sax mooy luñ ci mën a wax rek luy dolli xëy na lu ci mën a musal doomi aadama waaye dinañ ci egg si incha allah bu soobee yàlla bu ko defee li ñuy njëkk a ñëw rek mooy turu kayre moom li ñuy njëkk a ñëw xam naa bu mel noonu mu bëriwul lu ma koy jot kayre moom tabiam moom kayre dafa nekk maa yu ndox étoile am nag nekk mustari bu ko defee moom kayre baax na di muy saraxe jën baax na ci moom muy saraxe tamit aussi ndox baax na ci moom tamit aussi muy saraxe suukar baax na ci moom kayre ba tey muy saraxe alhamdulillah baax na ci moom ba tey muy saraxe meew yëpp lu mu ci saraxe moom kayre dina ko jariñ lu baree bari macha allah. bu ko defee étoile am boobu nag dimanche bu nekk day xam ne day génn 12h lundi bu nekk day génn 9h bu demee day dellu 16h mardi bu nekk nag 1h beneen boobu lay génn mercredi bu nekk 10h lay génn bu demee day dellu si 17h jeudi bu nekk dafay génn 7h bu demee dafay dellu si 14h vendredi bu nekk dafay génn incha allahu taala bu soobee yàlla mi dara tawut de 11h bu demee day dellu si 18h samedi bu nekk nag dafay génn 8h bu demee dafay dellu si 3h kon loolu lu mot a bàyyi xel la lu mot a sóoraale lu mot a góorgóorlu la kon moom kayre mu xamee ko noonu incha allah du ñàkk bu ko defee yàlla dina ko dimbali ci lu baree bari ndem soob na yàlla mi dara tawul lu mu def ñu bind nii nday kan waaw nday kan la kii bu ko defee moom nday kan moom tabian bi mu am dafa nekk turabi mooy suuf waaye nag moom étoile am dafa nekk 3e position ñi seen tabian doon suuf étoile am nag dafa nekk zuxratu moo tax moom bu yeboo mu mën a muñ rek parce que xam naa yu bari rek danañ ko koy sotti waaye daal lu mën a xew bu yeboo mu fonk ceeb dugub ci sarax ak ñebbe surtout ñebbe ju weex loolu dina ko jëriñ lu baree bari incha allah ci kàttanu yàlla mi dara tawut bu ko defee nag étoile am bi dimanche bu nekk incha allahu taala bu soobee yàlla day génn 3h bu demee day dellu si dimanche bu nekk day génn 8h laa bëgg a wax de bu demee day dellu si 3h lundi bu nekk day génn incha allahu taala 12h mardi day génn 9h bu demee mu ngi dellu si 16h
mercredi nag moom mu ngi génn 12h benn yoon boobu lay génn. jeudi bi mu ngi génn incha allahu taala bu soobee yàlla 10h bu demee day dellu si 17h. vendredi moo aaye moo tax 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h. samedi mu ngi génn incha allah 11h bu demee day dellu si 18h. kon moo ngi noonu mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci incha allah du ñàkk yàlla mën na dolli sutura. bu ko defee xam naa ci tabia yi mën nañoo yem foofu rek daal di ñëw ci li nga xam ne moo di wàllu niñ koy wax sax accident yi. xam naa loolu moom dinañ ci wax sax alxuraan waaye nag man li ma jàpp sax ne moo gën mooy ñaan yàlla moom dañ ko war def ci jamono ju nekk, waaye nag ñuy def li ñu war a def ba pare doogay ñaan yàlla tamit dina ci baax. maanaam def sabab yi, fexe ba tali yi yaatu, oto yi tamit répondre xëy na maanaam ci norme yi nga xam ne daal oto bu war a transporter nit noonu la war a mel, ñu bàyyi loolu xel dina ci am solo. ak aussi tamit ñu fexe ba nit bi dawal oto bi, c'est-à-dire chauffeur bi laa bëgg a wax, mu mën a am lu ñoo tuddee conscience tranquille, xel mu dal ci liggéeyam. loolu dina ci am solo parce que xam nga ne buñ la joxee oto xëy na di la laaj benn semaine xaalis bu baree bari, te ci loolu yow nga bëgg ci amaale weccet xëy na boo yóbbu sa kër ndax salaire bi ñu lay fay baaxul, ba pare yaa ngi xalaat ne boo retraité amoo passion amoo dara parce que amoo contrat sax bay am passion. yaa ngi xalaat ne soo màggatee da ngay delluwaat ci garage yi di këk sóoru. waxuma ne këk sóoru dafa bon, waaye di xaar xëy na ñu yeb jox la 100 francs wala ñu yeb jox la 200. donc da nga naan oto bi jamono yi ma yor naa profito ci charger bagage ak ci charger nit ñi yëpp pour xëy na am loo ci daqale weccet. boo ci bëggee boole nag ñi ngay fekk ci tali bi ci joxe 1000 francs joxe 2000 wala yu demee noonu, yooyu yaakaar naa man buñ ko réglé woon rek man jàpp naa ne man accident dootul am. man loolu laa jàpp. xëy na nag ay xeetu rab ak yooyu noonu du ci ñàkk, waaye man li ma jàpp mooy yooyu buñ ko réglé woon rek accident dootul am. parce que maa ngi fàttaliku dëkk bu ma doon dem, xëy na mos naa ko tudd, dëkk bu sori la boo xam ne mu ngi nekk ci côté àllu Saalum bi laa ko mun tudd, xaw ma Jolof, bu ñuy wax Mbaabaan. am benn garab bu ñuy wax soon, te séeréer di ko wax nduguj. garab la boo xam ne xëy na mën naa am nit ñi duñ koy utiliser lu bari parce que wàllu xeex la, ci wàllu mystique. jamono yooyu bi ñuy dem ci yoon bi yëpp, oto bi ñu duggoon ci jamono yooyu dangay gis ne waa ji ñi taxaw ci tali bi ku mu egg rek day taxaw. après bi ñu demee ba yoon bi jeex, ma laaj ko, mu ne daanaka ko egg rek 2000 nga koy jox te ñoom duñ la arrêté sax. ma ne ko doo continuer dem, mu ne ma déedéet, parce que soo demee yow dootoo liggéey fii parce que dañ lay sonal. ñoom dañuy toog di naan seen ataaya, nga ñëw jox leen 2000 continuer dem sa yoon. xam nga yu mel noonu chauffeur bu nekkee di ko daj ci kaw tali bi day xaw a metti. moo tax yooyu jàpp naa ne suñ ko gënoon a régler ba mu jaar yoon dëgg chauffeur bi bu toogee ci oto bi xam ne man daal lu mën a xewit bu weer dee dinaa jot sama salaire, te it bu ma màggatee dinaa amee sama passion comme ñi nekk fonction publique niñ koy amee, wala ci privé bi du ñàkk. kon dina gën a bàyyi xel bu baax ni muy dawale. bu ko defee nag ci ñaan mën naa wax ne am na ku baax ku ma waxoon ne booy dugg ci oto, ginnaaw bi ngay jiitalee sa loxo ndeyjoor wax bismillahi rahmaani rahim, boo toogee na baa fi ma toog, siin ci sama kanam, miim ci sama ginnaaw. loolu waxoon na ma ne lu baax lool la ci accident. waxoon nañ ma it ne maam kàdd, xëy na xam nga xasu kàdd ak doomi kemb nag chiffre, maanaam nombre doom bi dañ ci wute, waaye boo amee 100 baax na, boo amee 92 baax na, boo amee 114 baax na. nga boole ko bismillahi rahmaani rahim ak xasu kàdd moom. bismillahi rahmaani rahim tamit
mu ngi dépendre ci nombre kemb gerte kemb yi nga am, c'est-à-dire boo amee 92 kemb 92 bisimilah rahmaani rahiim ngay bind. boo amee 100 bisimilah rahmaani rahiim ngay bind. boo amee 114 bisimilah rahmaani rahiim ngay bind. nga boole ko xasu kàddu boobu nag nee nañ def ko ci oto bi, wala yow bu fekkee client nga buy faral di tukki nga xam ne baana nga def ko ci sa saak. loolu dina la musal tamit aussi ci accident. bari na waaye xëy na boo jàppee yooyu rek mu doy, ak du ñàkk yeneen sëriñ yi ñu ciy joxe. kon yal na yàlla def jàmm ak salaam bu baax. xëy na xaw naa guddee xaw naa gëj waaye nag moo ngoog daal macha allah.